Covid-19 dafa bokk ci virus yi ñuy woowee corona waaye moo gën a dansé gën a gaaw wàlle moo tax mu tasaaroo ci àdduna bi tey waaye ndax dañ koo jëlee ci njugub am ñu ne déedéet moom jëmmi coronavirus doomu aadama da cee dugal loxoom ñenn ci nit ñi ñoo ngi wax sax film yi yàgg nañ ko wone. تربع على عرش تلك الأفلام فيلم كونتيجين التي تم إنتاجه عام 2011. في الفيلم تم رصد الشبه الكبير مع ووهان الصينية بؤرة انتشار الفيروس الحالي، لا سيما وأن الفيلم يدور حول فيروس مجهول ينتقل في الهواء وباللمس ليثير الرعب حول العالم. waaye li ma jaaxal lan moo tax Covid-19 àgg ci réew yi nga xam ne ñoom lañu njort ne ñoo ko defar da leen a tàmbali di leen jaaxal mu ngi yóbbu seeni nit di wàññi seeni koom-koom kon ndax xel mën naa nangu ne virus bi di corona arme biologique la nañ taxaw def seetlu bu baax ci lii duma ne doonu ko waaye tamit duma ne doon na ko ndax benn laboratoire bu nekk Wuhan biñ ko xoolee dana virus bi ci mala la jóge am na ñu ñëw teggi loolu ne arme biologique la wax yi xamuñu ban moo ci dëgg ñenn ci ay chercheurs wax nañ ci benn site bu ñuy woowee The Lancet nee na biñ xoolee virus bi ñuy woowee Covid-19 dafa cosaanoo ci cosaan woo xam ne doonut lu ñu xam xanaa kon doomu aadama da cee dugal loxoom ñi ne ci mala la jóge ñi ëpp ci ñoom nee nañ mu ngi jóge ci njugub ndax àdduna bi dafa yàgg am virus yu mel nii li ci demee ni kii virus bi ñuy woowee SARS mu ngi jóge woon ci xeeti muus yi ak virus bi ñuy woowee MERS mu ngi jóge woon ci gëléem li mën a indi façon yi bokk na ci pollution environnementale ndax ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu virus nee nañ pollution environnementale mën naa jur ay virus yoo xam ne dana am kàttanu tuxu jëm ci doomu aadama li nga xam ne mooy coronavirus du arme biologique ndax yorut melokaanu arme biologique arme biologique moo gën a gaaw gën a dansé gën a gaaw a wàlle gën a gaaw ab tasaaroo te gën a gaaw a reye ñenn ci chercheurs yi ñoo ko wax man personnellement duma wax arme biologique la waaye pexe doomu aadama lalu na ci ndax dafa doon occasion ci ñi nga xam ne dañ ni dañoo bëgg a organiser waat àdduna bi te nee nañ duñ ko mën mukk fekk nit ñi wàññeekuwunu dañuy wax saa su ne ci seeni discours naan àdduna bi fa àggee ci 8 milliards dund gi dana jafe di tétal nit ñi mel na ñoom ñoo yor programme yàlla ñoom bëgguñu feebar bi gaaw fay jóge ndax ñoo ngi wax saa su ne feebar bi mën na fee am at ba tax na képp ku fi wax garab gi dana ko faj dañ lay indil ay gàllankoor baa ñu def ci yow ay sabotage ndax da ngay xool chloroquine te DJ Raoult wax ni mën na koo faj dañ ko tàmbali woon indil ay problème ba ci garab gi Madagascar trouvé bin ko waxee World Health Organization dañ ne leen joxewuñ benn ndigal ngir ñu jëfandikoo garab gi ndax amul leen capacité defar garab goo xam ne day faj coronavirus ndax ñoom gaa yi ñoo nekk ci seen ginnaaw yamuñu ci loolu dañuy tiital askan wi saa su ne rawatina ñun africain yi saa su ne dañuy yëkkati ay kàddu tiital jëmale ko ci ñun naan ay centaine dina fi dee te feebar bi def na fi 2 weer jàpp 3 ñu fi faatoo gu tollawut ak benn dëkk ci ñi faatu ci seen réew yi ñun nañ yeewu te bàyyi sunu xel yi nelawal jug jéem a gëstu ci feebar bi bañ a xaar kenn parce que yu mel ni yàgg naa xew ci ñun xanaa kay dafa melowoo ci beneen melokaan moo tax ñu war a def
gëstu bu rëy ngir xool li ko mën a faj. jot nañu def sunuy recherche ni ñoom, jot nañu bokk ci biir làmb ji. ñun am nañ ñu xarañ ñu nekk ci sunuy réew, nan leen dooleel. am nañ yaakaar ne suñ ko defee dinañ am saafara bi gën a gaaw. nan xam sunu bopp boole ci gëm sunu bopp comme ni ko Madagascar defee muy lu rëy ci Afrique. suñ jugalut sunu bopp ci lii dinañu posone ci coronavirus. rawatina ñun Sénégal ni muy tasaaroo fan yi gaaw na lool. feebar bi gën naa yokku ndax cas communautaire. mu jaaxal askan wi lool. mbir mi sama xel da ciy bëgg a tee ndax danoo dëkkee tiital askan wi ba ku nekk tëlatut lenn. ndóol gi commencé di tasaaroo. ñun fa ñu jëm ndox amu fa. ñenn ci askan wi dañoo bàyyi seen loxo. ñenn ci ñoom dañoo commencé découragé wu. ñenn ci ñoom gëmatuñ ko. kon seen information dafa desee leer. mbir mi tiital askan wi faju ko. sànq soxna si mu ngi naan limu nit ñuy dee ak limu ñuy feebar war na tax ñu génnee armée. d'accord naa ci nañu respecter les consignes sanitaires nañu respecter les consignes administratives waaye sama jigéen mbas mi bi mu commencé ak léegi mot na juróom benn fukki fan 60 jours. nee nañ fukki nit ak ñaar ñoo ci gaañu yàlla na leen yàlla yërëm xare leen aljana yéexee ñu mais soxna si est-ce que xam nga boobu ak léegi am na ñaar téeméer ak ñeent fukki jigéen yi dee Sénégal ndaxte dañoo ëmboon wala ndaxte dañ doon wasin. bu fekkee fukki nit ak ñaar yi gaañu yàlla na leen yàlla yërëm moo war a tax ñu génnee armée comme ñaar téeméeri jigéen ak ñeent fukk yi dee diggante 2 mars ak léegi kon nan la ñu war a génnee est-ce que xam ngeen ne boobu ak léegi 2 mars ak tey bu fekkee da ngay calculer ñaata xale de moins de 5 ans yi dee bés bu nekk 60 enfants de moins de 5 ans ça fait 6 fois 6 36 maanaam 3600 maanaam ñetti junni ak juróom benn téeméer xale de moins de 5 ans ñoo dee du 2 mars à tey parce que dañoo sibiru parce que dañoo seen biir dafa daw. bu fekkee fukki nit ak ñaar ak suñu tiitaange ci loolu moo tax ñu war a mobiliser armée kon loolu nga xam ne en temps normal ba tey jii nii sax ñu fàtte leen ndax mbas mi kon loolu lan la ñu war a génnee. Et ça m'amène à poser un autre débat. Nous ne devons pas accepter de céder ou de tomber dans le marketing de la peur. am na ñoo xam ne dañu bëgg a tiital ci mbas mi tiitange boo xam ne y a rien qui le justifie rien. dama ne 4 femmes yuy dee bés bu nekk d'une grossesse ou des suites d'une grossesse multiplié par 60 jours ça fait 4 fois 6 24 240 femmes. lan moo ñu war a tiital 12 personnes mortes yàlla na leen yàlla yërëm wala 240 femmes qui ont perdu la vie en donnant la vie lan moo ñu war a tiital 60 enfants de moins de 5 ans tous les jours multiplié par 60 jours ça fait 3600 enfants lan moo ñu war a tiital 12 personnes mortes wala 3600 enfants yi dee de mort évitable biir bu daw socc infection respiratoire aiguë nous ne devons pas céder au marketing de la peur. waaw. xoqatal askan wi faju ko seen matukaay yi jël jëriñu fi dara ñu wax ko te dee ndax feebar bi day gën a yokk ci Sénégal segam ñoo ngi def effort waaye jot nañu xoolaat beneen doxalin nit ñaa ngi commencé di décourager ndax yàggaay bi te gisaguñ benn jeexintal boo xam ne dal na xeli nit ñi. ñun Sénégal ñun ñi nga xam ne ñoo bëgg suñu réew waruñoo xaarate gouvernement bi ñoo ko war a fajal suñu bopp. jot nañu sacrifier suñu bopp ci jële fi feebar bi te ànd ak suñu confiance bañ a dungu kenn ku ñuy tiital jël suñuy matukaay yi war ku nekk na jàppe boppam feebar bi duma ko am maanaam dinaa yokk fagaru di def li ma war a def. su ma ko amee dinaa fexe ba duma wàll kenn dinaa jël samay matukaay yi ma war ndax ñu mën a delluwaat sunu Sénégal ci jàmm.